الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. kon ñu fas yéene di wéy ak yéen rek ci dawra bi nga xam ne ñoo ngi koy tasjil te ginnaaw ci leçon bi nu weesu jël nañ si lépp loo xam te ne bii moom moo aju woon ci taabul te nga xam ni moom mooy élément de base bi nga xam ni si la lépp bi base de données bi sukkandiku daanaka. ginnaaw loolu kon mën nanoo wéy di jël si yeneen éléments yi nga xam moom moo ci topp ñu siy teg li ni tuddee requête wala ñu koy wax ci arab isti'laamaat. moom nag njariñam comme ni ko tur bi waxee rek mooy talabu maalumaat yaani talabu ard bayaanaat. par exemple sama table am naa ci ay information ma am yoo xam te ne bi bëgg naa ko ci afficher. léegi nan laay def pour afficher ko am na lu ñuy tuddee recherche yoo xam te ne bi xam nañ ko ci programme yi weesu ñuy def recherche, waaye lii façon recherche la waaye dinañ gis ni xaw naa wuute ak yeneen recherche yi nga xam ni moom lañ xamoon. requête nag xaw naa bari ay façon requête. léegi dañuy ñëw rek ñu dugg ci sunu base de données ak sunu table yi nga xam ni am nañ ko, jot nañ ci am ñaari table yi ñu remplir. léegi ñu jéem a ñëw créer requête. léegi nan tëj yi nii ñu ñëw commencer requête. requête boo ko bëggee créer boo ubbee sa base de données fii ngay ñëw, boo ñëwee da ngay dem ci onglet créer. boo ñëwee am nga lu ñuy tuddee assistant requête, am nga lu ñuy tuddee création de requête. léegi ñun dañuy tàmbalee ci création de requête bi ndax dañoo bëgg def lu ñuy tuddee requête boo xam te requête simple lay doon nga xam ni da ngay àdd say bayaanaat rek. léegi ñu bës foofu mu bind ko. léegi gis nañ ni indi nañu afficher la table. léegi am nañ fii ñaari table, ñun ñooy xool suñu requête ci ban table la aju. bu dee ci benn table bi la aju ñu daal di ñëw taxaw ci table bi, par exemple daal di def ajouter mu indi table bi. bu dee si dañ cee soxla beneen table tamit ñu ajoute ba si ajouter ko beneen table bi ñëw. léegi ñun nanu def fermer yem ci boobu, waaye léegi doyagul ndax table yi dama bëgg yan élément laa bëgg a afficher ci requête bi, faaw mooy indi leen ñu ranga teg leen fi benn benn. léegi li may def mooy damay ñëw lu ma soxla lu ne ma ñëw def taxaw ci def double clic mu wàcc, def double clic mu wàcc, wala su ma neexee ma ñëw taxaw ci kii bi daal di koy jàpp xëcc ko ba fii nii teg ko fi mu dolli ko ci. loolu lépp kii na. léegi requête bii nii fii ma toll nii rek mën naa ni am naa ab requête. léegi requête bi su ma neexee lii ma jot a def nii rek mu afficher ma ko, mën naa ñëw fii def ak exécuter mu daan may afficher table bi, afficher na ma, gis nga client non yooyu yëpp li ci aju. léegi nañ dem créer changer ko. léegi man requête bi bëgguma téléphone bi feeñ si, su ma neexee ma ñëw dindi fii rek téléphone bi dootu si feeñ. bëgguma ID client bi feeñ si, li ma bëgg rek moom mooy xam turu client bi ak santam ak ban fan la dëkk. léegi su ma ñëwee dindi yi nii nga xam ne dootul feeñ, su ma ko décoché mooy dootul feeñ, ma daal def exécuter. gis nga indil na ma ñetti yi. su ma neexee tamit su ma demee mode création tamit au lieu que ma koy nëbbu nii ma supprimer ko. su ma ko supprimer su ma taxawee fii daal di koy supprimer mu jële ko fi. bii tamit su ma neexee ma ñëw fii supprimer ko fi mu jële ko fi. kon gis nañ ni loolu benn façon la ci requête yi. léegi man comme requête bii ma def nii nga xam ne damay àdd maalumaat direct, war naa koo mën a def ci ñaari table. léegi boobaa damay ñëw dolliwaat beneen table. léegi pour ma dolli beneen table damay ñëw fii nii ma def créer na kii bi sax ma ñëw taxaw fii ñëw naa def fii clic droite afficher la table mu indil ma afficher table bi. léegi ma ñëwee fii ma dolli beneen table bi nga xam ni si laa bëgg boole requête bi si ñoom ñaar daal di tëj. léegi nag boo gisee gis nga ni ñaari table yi fi mu ne nii am na benn ligne bu mu def mu nekk seen diggante, loolu mooy wane ni ñaari table dafa am
dañ ci créer relation bu nekk seen diggante, ndax requête boo bëggee mu basé wu si ñaari table faawu ñaari table yi nga mettre leen en relation kon moo tax ñu def ko en relation. boo ko defee ñu mën a indi requête bi mu normal nga xam ni day rabt maalumaat yi nekk ci première table bi ak deuxième table bi. léegi su ma bëggee tamit comme yeneen dama bëgg rabt leen, léegi damay bëgg xool lan laa soxla fii. am naa turu client bi santam ak ville bi mu dëkk, léegi lu ma soxla ban produit la jënd, mën naa cee dool rek ban produit la jënd ak lu mu fay, mën naa cee dool loolu kese pare ci. wala su ma neexee ma dolli ci quantité bi mu ci jënd. léegi su ma ñëwee lii nii su ma mën naa koo bàyyi foofu wala ma jéem ko déplacer, cliquer ko daal di koy déplacer mu daal di ñëw nga xam da ngay produit bi, quantité bi, prix bi. léegi su ma ñëwee fii def exécuter créer, su ma anamoot sax créer, su ma ñëwee fii def exécuter requête bi fii nii mu daal di may indil gis nga maalumaat yi wax tam si ñaar table boo gisee première table lii moo si nekkoon, deuxième table lii moo ci nekk, waaye indil na ma ko. premier client baa ngi nii lu mu jënd moo ngi nii, moom jënd na disque dur ñaata ak 3 la, lu mu jar 150 000 francs CFA. donc loolu façon requête la yoo xam te ne bii da nga koy mën a def muy ay requête simple yoo xam te ne bii da lay afficher rek. su la neexee nga enregistrer ko après, parce que boo gisee su ma tëjee mu demandé ma ndax dama koy enregistrer. léegi su ma ko enregistré woon saa bu ma ñëwee bës ci requête boobu même résultat bi la may indil. léegi xaaral ma def oui pour enregistrer ko ñu gis exemple. requête 1 nan bàyyi tur bi noonu, léegi tëj na ko. léegi su ma ko bësee même résultat bi damay indilaat. loolu moom mooy première façon requête bi nga xam ñu ngi koy def. léegi après dañuy jàll ci beneen façon requête boo xam te ne bi dañ koy def muy léegi nañ supprimer requête 1 bi parce que enregistré ko taxawul ñu jóg. léegi dañuy créer beneen façon requête boo xam te ne bi dañ koy enregistrer, mais bii yoon dañuy taxaw ci ba tey la même chose, ñu ñëw création de requête. léegi su ma ñëwee fii nii comme ni ñu ko waxee woon table bi xam naa nu may damay double clic ci table bi wala ma sélectionné ko daal di ñëw bës fii nii ajouté. léegi ma double clic ma ajouté ma table client, ma ñëw tëj fii nii. léegi lu ma bëgg, dama bëgg requête boo xamante ni bii dama koy enregistrer, waaye ni ma koy enregistrer mooy dama koy enregistrer ba nga xam ne su ma ñëwee bës ci requête ba mu ubbil ma benn fenêtre de dialogue wala mu rabba xiwaar boo xam dama ciy dugal tur. par exemple dama am benn tur bu ma gis ci benn reçu wala benn facture te xaw ma exactement kooku moom mooy kan. par exemple facture bu yàqu tur ba rek des ca, ma bëggoon a xam facture boobu tur bi kan la, lu mu jënd ak yooyu yëpp ma bëgg koo xam. boobaa nu may def pour man koo giseet. léegi requête bu mel noonu lañ bëgg a créer nga xam ni su ma par exemple su ma dugaloon foroon benn tur fekk benn fay gis ci benn tur, ma bëgg a xam ndax daa bokk ci requête information yi aju samay client yooyu, ma ñëw dugal tur boobu dinaa gis mu indil ma lépp lu ci aju, santam, fu mu dëkk, numéro téléphone am. bu fekkee dama ko def requête bu basé si ñaari table yi mu indil ma lu mu fi jëndoon ak yooyu yëpp, surtout bu nekkee facture boo xam ne dafa xotteeku ba loolu des ci tur ba rek par exemple rek la. léegi tamit damay defaat la même chose rek ma ñëw ajouté waat lépp lu ma soxla. léegi fii nii pour ma ñëw ma enregistrer requête bi comme mu defal ma loolu, premièrement mën naa ñëw fii nii critère, fii laay enregistrer kii bi maanaam ban meeyaar laa war a baxse requête bi bu ma ko exécuté, ban meeyaar laa war a baxse. léegi pour ma def loolu damay ubbi signe bii ngay gis. su ma ko ubbee daal di ñëw léegi man requête bi nan laa bëgg mu seetal ma ko, wala nan laa bëgg mu tudd ko. léegi par exemple ID client bi laa bëgg, su ma laa bëgg requête bi tudd ko. léegi damay def ID client, tur bi tout le temps lu muy gën di set, lu muy gën di leer mooy gën. léegi nga def 2 points daal di koy tëjaat, daal di ñëw def enregistrer
mu demandé la requête bi tur bi maanaam tur bi mu koy affiché bu koy affiché fii nii tur bi moom lay dugal waaye tur bii nii moom lay def ci comme fii nom de la requête nekk nii ci biir ci boobu après dinañ ko gis moom la fi affiché ID client. léegi nañ def fii nii rek numéro léegi pour numéro client bi wala ñu doon ci numéro client mu gën a leer. ok léegi enregistré ko numéro client nii léegi li ma lay wax ID bi nan xool boo ko bësee lan mooy génn gis nga ID client bi fii lay feeñ tur bi ngay mujjee dugal mooy nekk fii waaye tur bi li ngay dugal fii moom mooy feeñ fii. ok léegi dañuy continuer pour nom bi aussi ñu créer ko mais da ngay ñëw supprimer fii d'abord daal di ñëw ci nom nga def la même chose mën nga def nom du client wala nga def nom rek mais ñun comme duñ kii lu bari te dañoo bëgg a gagner temps nan def nom rek daal di ñëw def fii moom doo ñëw def rek def enregistré boo ko defee enregistré direct ba day remplacer bële léegi da ngay def enregistré sous objet bi enregistré l'objet sous daal di ñëw fii nii nga def fi tur bi su la neex nag fii nag nga def fii nom du client bu ko defee muy gën di leer. ok léegi noonu ngay continuer ba yëpp jeex léegi boo demee ba def bi nga mujjee defar lii nii bul ko supprimer parce que boo ko supprimer rek day nekk benn requête boo xamante ni bii du nekk requête bu normal boo ko bësee dina la ubbil mais table bi yëpp lay ubbil. par exemple léegi instant bi pare naa ñëw tëj fii nii daal di ñëw bës ban laa mujjee dugal mooy nom du client léegi ma ñëw def fii nii bës mu ubbil ma murabba xiwaar bi ma daal def ñëw par exemple Diop. ok mu ubbil ma ko ci sama table client ku ci sant Diop. léegi bu fekkoon dama juum tëj ko nan continuer création requête continuer la même chose requête bi ñu doon créer léegi ñu continuer table client bi la nekk ba léegi comme jot nañu enregistré yenn yi c'est pas la peine ñu ci sonnaat mais nan ajouter yëpp rek. léegi par exemple prénom bi créé naa ko critère bi daal def prénom daal di léegi su ma créé ba pare daal di ñëw enregistré ko requête prénom du client. léegi su ma ñëwee def ok mu enregistré ma ko léegi gis naa sama requête prénom du client nii léegi su ma ko bësee lii la may indil normalement léegi naa supprimer fii nii nga xool supprimer naa ko daa def ok tëj su ma tëjee mooy demandé ndax damay modifier structure bi fii su ma defee wii su ma bësatee fee requête bi normal mais su ma defee non léegi requête bi na normal léegi nañ ko def wii nga xam ne léegi changé na ko su ma ñëwee def prénom du client nga gis lim nii affiché donc lii mooy li nga xam ne moom mooy li mu bëggoon ñu bàyyi ci xel maanaam booy def requête di ko enregistré dernière bi bul ko supprimer boo ko supprimer day yàq kii bi. léegi mën nañoo ñëw fii pour réparer ko mën nañoo ñëwaat def mode création daal di ñëw def prénom pardon léegi def signé ok daal di ñëw def ko enregistré objet chou def prénom du client mën nañoo supprimer fii rek jël prénom du client ok mu remplacer tur ba fa nekkoon nga ñëw tëj oui prénom mu ubbi la kii bi nga ñëw def par exemple am na certain Moustapha ok muy ma prénom du kii mais boo xoolee ñaari kii nii bokkul numéro client su ma ñëwee dugal par exemple 3 def ok daf may indi lépp loo xam te ne bii moom moo aju ci table ba mais bii lan moo tax mu indil ma fii nii mu indil ma 3 ID bi ak nom bi ak prénom bi fii mu indil ma ville beeg yëpp parce que bi may créer kii bi wàccew ma fii nii lépp maanaam
champ yi lépp laa war a wàcce su ma bëggee mu afficher ma lépp yëpp laa war a wàcce, damay jël yëpp wàcce leen. léegi su ma defee nii su ma enregistré benn requête si bu ma ci enregistré su ma demee def recherche requête bi daal di tàppe benn tur daf may indi information yi yëpp. mais bu ma ci dugalul rek su ma par exemple su ma dugaloon ID ak ville daal di supprimer yi ci des mu ngi mel day mel rek su ma décoché woon fii nga xam day mel dama xanaa li bokkul ci sama requête. léegi dootu ko affiché moo tax ngay gis différence entre ñaar yi nii. léegi su ma bëggee réparer loolu damay ñëw def mode création daal di ajouter yeneen yi nga xam ne soxla naa ko daal di enregistrer mu modifier ko. donc loolu tamit beneen façon requête la. ok léegi ñu enregistrer ñu arrêté vidéo bi foofu comme ça mu bañ a gudd trop.